mbokki Sénégal mbokki bitim réew nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp. waaw. la ilaha illallah. tey moom négociation yi du bari ndax dooméraam yi nekk si réew mi xaj yi nekk si réew mi ni ñu bëgg a sonal ak affaire góor jigéen ñàkk jom ñàkk fulla su réew mi amul góor jigéen du ma tudd turu kenn nag di ko may bës. ab dooméraam loo ci may bës. du ma leen ko may nañ jëm ca xaj góor jigéen moom ca xaj rek réew mi moom góor jigéen du fi am tey du fi am ëllëg te man sax góor jigéen dama ko mettre en valeur. góor jigéen loo ci mettre en valeur ah jël ab xaj sax mettre en valeur moo gën góor jigéen nga koy mettre en valeur. yor juróom-ñaar fukki bulldog ak juróom-ñaar fukki kuti ak juróom-ñaar fukki biris allemand moo ma gënal mettre en valeur góor jigéen ndax lu mu bon xaj dana la jariñ dara. bu gisee ab sàcc daana mbow wow nga génn dàq nday sàcc bi góor jigéen lan la. daal loolu yéem na ma moom. man mii kay moom a ëlëm. dooni xaj rek bëgg a dooni xaj rek jur góor jigéen moom yàqu mani la. lan mani jur doog jigéen yàqu ngóora la. waaw loolu dafa leer. loo xam ne yàlla da koo xaraamal bañ ko. barke Serigne Mbacke Ndiaye su ma naree jur góor jigéen yàlla naa far jaasir. dégg nga loolu. mais xaj cim yàqu askan rek ñoo ci ay. jàpp suñu nit ñu baax ñi di yàq seeni der di nga gis koo xamante yàlla da koo baaxal muy borom sutura yor njaboot ab góor jigéen naan ko la ma la xamal nga ñu tasee auberge sangam. mën a sos rek mën a sos képp mais fii Sénégal moom booy boo kilifa yëpp génn wax ndax ñëpp xam nañ ci koy góor jigéen. day fel. bañ wax boo doonee góor yàlla sax mën a fen ñooy la góor jigéen nga kon nañ génn wax góor jigéen luñ seen wax kenn du ko mettre en valeur lu ñu wax moom ngelaw li romb rek jàll doon kasara. man maa sarab nday góor jigéen buy wax di fëgg fii nag. li ma gën a génne seen gat gi nag mooy loolu bu ñuy wax def seen manière ñàkk fay rek laali pooj di ñangi di fëgg fii nag yow loo xamal kooku kilifa yu bari ñemeetu ñoo wax ndax ku wax góor jigéen bi sosal la moo tax ñemewu ñoo wax. man de sama yoon ci waxi góor jigéen lu góor jigéen wax baax na ay ëmb ak yooyu sax dafa tuuti nee nañ ma wax ne am nañ doom man ak ñoom 2005 depuis 2005 lañ taawlu ma ak ñoom ba xam fu ñu mujj. bañu ma ci duul waaye imbécile. man daal baax gu ne maa xam ne tax a doon xaj naka la yàlla di sàkkee def la góor yàlla def la góor gu dëgër jox la kuur gu baax lépp ci dox di nice nga lànk ne da nga wuti benn pis dem di ko jox sa moromi góor. yaay jàpp sa nday. légal. baax daal góor dëgg benn piis la yor. jigéen yor benn piis piisu jigéen sax ci kanam lay piisu góor ne ci kanam waaye piis ba ca ginnaaw lu ci yoonu boobu piis. loolu sax dafa logique. doone xaj rek doone xaj kese yoo koy fexeel bi ci kanam ñu dox rek ba ca ginnaaw moom ko la ca woo. boîte vocale lay dugal sa nday nga calmé nag mu jeex. waaw góor yi waay baax noonu la góor dem fu la li la yàlla jox da nga koy doxal leneen la nga bàyyi ko ak ña ko yàlla jox expert de Gaulle France. boo waxee rek ñu naan yii booy góor jigéen bu ci wax de yii dañ lay sosal de. man de góor jigéen yi dama cee dawut saara yaay ndeer lu leen neex lañu wax ay maa leen di doxaan rek maa leen di tëddee man ak ñoom am nañ doom depuis 2005 ba may am 5 ans la am ak ñoom doom nangu naa fi mu dama andiwut ñoom tous li ñuy def ci lu bon mënuñoo fexe ba duñ ko déranger ca xaj. ñëw. góor jigéen dafa jar a xam te góor jigéen yi ngay gis ni yëpp ndeysaan ay kilifa yu baax lañ yor seen ndey liggéey waaye yàq nañ seen liggéeyu ndey. jom lañ amul jom seen ndey dañu nekk seen kër bàyyi fu bala ba bëgg a dee passe leen profondeur pour ñu dugal ñu ngarale seen i tànk bal ba jàll. ak ñu ñàkk jom nga mën a tas yaakaar sarap léegi ku dugg kilifa yi may seetaan ñaa leen wax musi moom muy tàkk te du fay yéenay xaj. ndeysaan. te nag seetlu naa benn mbir ñun waa Sénégal rek ñooy taxaw di yàq suñuy deru kilifa di diingat naan waaye kii nii du gisoo beneen xeet bu yàq garam góor jigéen yi nekk Amérique waaye ñoom la concerné. loolee bëgg a yàq réew mi nag li ñu war a wax duñ ci wax dañu war a wax ci lii ñuy war a nekk góor jigéen ñi war a dem ca xaj au lieu que ñu nekk ci ñu nekk suñ kilifa diine yi di dàgg sante kii di dóor jox kii dóor jox kii ñun diine yenn diine la li ñu suñ diine may nañ ci nekk baax. boo see fekkee da ngaa bëgg a créer beneen diine demal feneen nga créer beneen diine waaye imbécile bi jàpp dere doomu aadama di yàq di kii mais ñun ñoo ko def bu fekkoon góor jigéen day commentaire day def benn vidéo comment 50 commentaires yee ñapas nday ba mu jeex tàkk dootul defaat vidéo. déedéet baax waxi góor jigéen bu ci commentaire kuy waxul ban bu ci commentaire ndax boo jee commentaire yaa ngi koy may doole yaa nga yokk seen ba doole te boo yokkoo seen ba doole day gën a am doole gën a raakaat di wax waxi góor jigéen kay merci rek. xool ñi nga xam ne ñoo may critiquer chaque jour sama ñàkk a jàng mooy ñi nga xam ne ni laar lañ ni man ni laar mooy critiquer morom mi ni laaram. jigéen di gën a am doole fii ci réew mi Sénégal léegi góor jigéen moom amatul laqatu bu njëkk ba nag amoon nañ ci kersa dañ ko daan dégg benn par benn waaye léegi amatuñ ci kersa
nga gis ku génn sax naan nii nga ne kay xanaa góor jigéen nga mën ma lu ci ne lu ne ci góor jigéen aywa bëkkata baax loolu moom ku ne xam ne li ko waral xam nga ne góor jigéen bu mag gi may ñii doole xam nga ko xam naa ko da di am na loo xam si ne kenn du ko wax waaye ñii leen may doole ba tax ñu nekk ci mbedd naan xam ngeen gi ko waral ñii ñooy ay ñaf sa ndey man Sénégal laa xamul ay waaye génn leen wax ci góor jigéen yi ñu arrêté man de ku génn waxit ma génn wax waaye du may tudd turu kenn mu di ko may bës waaye damaa généraliser seen ndey ku ci gis sa bopp rek yaa ngi ci biir ku sentir na mbay roi de procureur yow lay waxal rek yaa ngi ci biir waaye di tudd seen tur kenn bar kenn di leen may bës moom lekk gadron bi moo ko gënal xalaatuma ko benn yoon lu leen neex nag wax leen maa tëddee maa ànd ak yéen ci affaire si maa dem ak yéen ci baar yi am naa ak yéen doom waaye daal lu mënti xew moom yéen mu desee ci yéen kese yéen dem tëdd ak bëy xari sax ma gënal di tëdd ak sama moroomu góor am nga ci plein droit. loolu lépp yi gën a doon sama kaa moom góor naka lay séy ak moroomu góoram maam naka nañu séyee xanaa doon nangu sa moroomu góor yi la wër ndomba de ñàkk jom man góor nu may wëree ndomba moroomu góoram sax wër ndomba la wër la ndomba nga sëgg nak nii papa ayo des ba ayo ndànk yaay ñaf sa ndey non baax ñii loo leen ñaanal doyut damaa xamul ak yow ni la yàlla jox ni mu neexee nga nekk fa ñukk di joxe sa ginnaaw loolu xaja koy def xaj ngay gis moo kottu morom xajam naa ko ak bëy naa ko loolu bëy xaja koy def ñàkk jom damaa xamul naka la yàlla bindee def la góor nga nekk ni doon góor yàlla nga bàyyi li la fi yàlla defal dem def yi fi xaj lii de ma jaaxal. waaye doome raam yi sëgg di juutoog di wangentu man ne ay mbaam yu jigéen man Sénégal xam naa ne bu ñu ma mayoon rek baax ki ñii baleen ñu dem rek ñii bu leen ñaan dara dama li ma ci gën a métti mooy koo ci waxal ne ko li nga def baaxul boo dee sawar nga jëm nga ne noonu naa dem safara garaawul te sax baax si gën a yéeme gis naa góor jigéen waxee nee na ëllëg yow yaa moom day gàddu saagam ciikar ba ci biir àjjana na yobaat dugg gratuitement yow bu la yàlla bàyyi ko dugg àjjana may fekk sa ndey àjjana génn war la ndax foofu du sa place waaw. la ilaha illallah. waaw góor yi baax yow daal nommé naa la capitaine général ngëj soo waxee dañu ne baax daa ñaaw làmmiñ waaw lu ma ñaaw làmmiñ ñee nag ñee ñoom lan lañ deenañ xool man la ñuy critiquer de naan baax li nga wax waroo koo wax quoi waa doomee raamee ñoom li ñu def nag waruñu ko def loolu lay wax ji nag Sénégal dañuy fekk kii wax dëgg ñu koy critiquer fekk nekk ci fen ñu koy encouragé naka lañ ngeen defee seen jëf ju bon ji ñu nga wax ak ñoom ciy teggin ku def jëf ju ñaaw koy wax ak moom ci jëf ju ñaaw rek xaj yu bon ñu doon ñii da ngaa mën a wax ak ñoom ciy teggin comme que duñ dégg teggin kuy dégg teggin da nga dem jox sa ginnaaw gi sa moroomu góor ñàkk fayda waaw baax waxal lu la neex waaye ndaw Samba. gis ay góor jigéen jël alal jox ko suñuy doom di leen influencer alal moo yàq Sénégal waaye baax ñu nekkoon ay gor gëm yàlla nangoo jaamu yàlla sàmm seen ngor ba léegi ñuy gore baax am na ñoo xam ne seen ngor la ñuy deewee waaye baax ca beneen côté ba it am na ñoo xam ne njaam moom saana ko moom perfection la ci ñoom même bu xawee jeex sax ñu dem renforcer waat njaam gi ay lañ leen di imbécile bi lii lu ko fi jar àdduna bi jeex na ba noppi góor na doon góor takk ci jigéen ñi man kat baax damaa jommi ak xale jigéen ñi mag ci Sénégal bari ba bari rafet jekk macha allah nga gis ko ci sax jàngu 30 ans ngir ñàkk borom kër ndax góor jafe ci réew mi nga nga ne jigéen ngay doon góor jigéen ngay doon ay wax la ñii waay baax dama xam ne jigéen na mu neex ak na mel nga ne ko fi ñukk nan maa koy remplacer mariage su góor jigéen auzubillahi mina shaytaani rajim daganul. moom kay nag sant yàlla rek ci yërmande yàlla kese la ñuy dox de waaye mbon gi nekk fii dem buñ ci yàlla toppoon tukkal na jamono ji bu yàgg waaye wala réew mi war nañu wax ak ñoom de da ngay takk soxna yuróo lu bari may ko lu yem ñuy wër ci mbedd di la togg di la waxtaane góor jigéen ya takkante kenn du wax gars yi nag xiim tëdd jàpp seen place te man baax maa ngi ñaaw njort naam góor jigéen ñi est-ce que amul ñu nekk seen ginnaaw di leen dooleel ndax boobu ba léegi kenn waxul nag mais baax keroog dégg naa la nga naan pas nice mooy waaye góor jigéen ñi leer la kala naxa kat ndayam boo mën a tey waaye ngóor jigéen nga kala naxa kat ndayam léegi ñu maye ko fii ci bërëb li nga ci wax sax man bii émission est-ce que mais ak li nga ci wax dama koy bañ a eggali procureur fekk ma fi dama lañ dem waaye na la fa fekk procureur nag dafa am loo xamee daf ñu ko war a bàyyee nag ndax yii baax ñoo ko mën a mottali daa am loo xam ne procureur ji moom danaan pas nice waa ju baax lii yéen a koy lijjanti leen ko te wallaahi baax ku ma joxoon non pour góor jigéen dañoo xool seet seen loxo laa koy teg mais nice yow lan nga xalaat ci góor jigéen tey su ma ko tegee seen loxo noo ko nar a def barre de fer laa jël tàngal nday fekk góor jigéen fu mu nekk ma bu takk ndayam ëpp naa def kay waaw baax man d'accord naa de d'accord naa butil na butil mbàq yi lépp jaxasoo ñoo xam ne jëfi xaaj ak la ñuy jëf ñii kay jaa waaye baax ñii dañoo doy waar démb laa romb benn xaj
ab xaj maa ngi ko wax romb sama koñ. waaw ma nga war ci ba mel noonu xaj ma. waaw daan ko jox ko. waaw loolu ay sama xel ma dem ci góor jigéen tëj moom la lay jox noonu la ñuy def sëyum xaj la ñuy say góor ak góor nooy sëy moom doon sëyum xaj mën da ni nga ne nga am ay xuur a kese koy ngay gis lii maa la ko yëgal. waaye foo mu juutu pour nga mën ko rek war a ne xaj xam nga ne yi mim tara nday lii Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. waaye na seen xol sedd am naa ci solution jàpp góor jigéen di yóbbu police ak yàppar yooyu yëpp ay caaxaan la ku si jàpp góor jigéen na moo ko defal nii. jugal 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 na gaaw jug bi na gaaw bàyyi fil gi bu ma wàll góor jigéen bàyyi waaw cawal rek cawal. kata sa ndey waay nga bàyyi góor jigéen bàyyi sa caama bi yaay bàyyi maa ngay doxal lëmu bàyyi solo sa ndey bàyyi 6500. Ferme-moi. nii rek lañ koy defee ni mu yombee waaw kon Mbaye. daga foofu sa baaraam l'enquête continue. enquête continue sama gars yi amul bàyyi affaire góor jigéen ñi moom amul bàyyi amul dellu ginnaaw yàlla nangu ko suñu diine nangu ko kon duñ ci dellu ginnaaw benn yoon toujours faire face lu métti nañu jàmmaar ak ñoom ñu ngi leen di gis nag ñuy def ay menaces di attaqué gars yi attaqué nañ xalaat TV attaqué nañ Sall Yàdd youtubeur di def n'importe quoi mais amul bàyyi ay sóob la rek seenu làmmiñ la yor di wër di wax rek waaw am na yoo xam ne si ne moom dem ba jeex bu jëree ñu boole ko suñu seen ñun ñëpp lañ ko boole ki waaw amuñu duñu ragal amuñu luñu tiit amuñu duñu dellu ginnaaw li yàlla bëgg moo fi am li suñu li ñu yonent bi indi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la ñu topp te ci la ñuy jaar waaw régluñ dara ñun avant tout suñu diine lañ jiital diine jay dafa pare alali adduna doog ñëw aw kooma am koom ak yooyu yëpp deuxième la rek waaw ñun moom suñu diine lañ teg bët te moom lañ fas yéene réussir ko ba ëllëg buñu jàkkaar suñu borom duñu rus kon am na si yoo xam ne si ne ay caaxaan la amul ragal de sama gars yi toujours faire face muy Sall muy xalaat TV keneen ku ñu mën a tëkku bul tiit benn yoon xamal ne fii yàlla rek fi nekk yàlla képp moo fi nekk li ngay am ak li ngay ñàkk lépp yàlla bind na ko sa jëb yi kon amul lu ñu tiit wala ñu koy ragal wala ñu koy dellu ginnaaw nañ nekk ci li ñu war a nekk jeex na tàkk góor jigéen moom xalaat ku ne xaal dana génn Sénégal waaw jërut sax di inquiété wu nañ kon ci xeex bi rek amul bàyyi nag gis nga leen ñoom ñooy wër yu seen YouTube bi ñuy wax ñi leen ni contre ñuy dislike maanaam di def nii xam nga ñoom dañuy juutu moo tax dañuy juutal seen baaraam yi kuy juutu moom kuy juutu dong la mën a àndal moo tax bu ñuy juutu dañuy juutal baaraam bi ñun ñi nga xam si ay góor yàlla nag nii la ñuy def moom nañ ñëw def nii laal like mooy neex laal commentaire xas leen wax leen lu bon jëru saaga nag saaga moom jëru ko nañ koy tegge na nag mais nañ leen wax loo xam si dañ ko dégg seen maay ni doo leen dina jàpp leen kon sama gars yi tegal foofu seen baaraam l'enquête continue waaw mu ragal de toujours faire face